ni mooy Ousmane Diop. waaw jërëjëf gannaaw bu ñu sant yàlla jullu ci Yonent bi maa ngi sant suma ñaari waajur di nuyu waa Thiaroye Géej yëpp. combat bi nag préparé nañ ko comme niñ waree comme ni ñuy préparé combat yi rek waaw. Ousmane Diop day xeex ndax dafay bëre. waaw dina xeex dina bëre ndax Rong Mbalax mbërëntaan la. waaw kuy dajeeg moom boo ko bëggee daan da nga koy xeex ak moom ba pare doo ko bëreeg moom. waaw te ñun ñaar yooyu yëpp yàlla defal nañu préparé nañ ko incha allah dinañ ci am ndam. am na benn butéel boo xam ne ñu ngi koy sotti Rong Mbalax sotti nañ ko ci bopp bi kooku butéelu saafara la Ousmane Diop mi ngi mi centré xam ngeen ni le 6 août ak le 7 août ñu ngi jëm ci bés bu rëy muy 72 heures de Sambé di drapeau Sac Bodé ak Souley Doob kooku nag sunu xarit Ngañ Puy moo ko jiite muy am ci stade Ely Manel Fall arbitre baa ngi wax ak ñoom ñaari fausse garde la ñu nag ñoom ñaar Rong Mbalax féete ndeyjoor Ousmane Diop féete càmmoñ Ousmane Diop takk jaaj yi xong ci ñaari loxo yi ak genn dàkk gu xong weex ci loxo bi takk genn lapp arbitre soufflé na ñoom ñaar ñu ngi leewaatoo Ousmane Diop Rong Mbalax kii gemboo Caaroy kii gemboo Ndakaaru Ousmane Diop Rong Mbalax Ousmane Diop a ngi dagg léewtoo bi tey na Ousmane Diop Rong Mbalax ñu ngi leewaatoo kurpeñ demagul Ousmane Diop Rong Mbalax ñu ngi leewaatoo ñoom ñaar ay nattu nga lañu Ousmane Diop cokkaas na waaye loxo bi dalul Ousmane Diop Rong Mbalax cokkaas na waaye dalul ñoom ñaar ñu ngi demee boor bu ñu jàppantee ngeen gis bëri bu rëy tey ñaari mbërintaan lañu ñaari mbëri ñu ngi leewaatoo kurpeñ demagul ñaari fausse garde lañu jigéen lañu Ousmane Diop dagg na léewtoo bi Ousmane Diop dagg na léewtoo bi wàcc na Ousmane Diop wàcc na Ousmane Diop wàcc na Rong Mbalax moo ngemb lu soon Ousmane Diop ngemb lu wax Ousmane Diop cokkaas na Rong Mbalax Ousmane Diop ñaari fausse garde la ñu ngi leewaatoo ñu ngi sëgg 7h moins 25 ñu ngi leewtoo ñoom ñaar Rong Mbalax moo leen woon ginnaaw Ousmane Diop a ngi ko topp attention waaw téere yi daal léeg-léeg mu indi handicap téere yi baaxul Rong Mbalax li mu bëgg a liggéey téere yeeg ko xañ ndax Ousmane Diop da cee jàpp bu téere yi daggul Rong Mbalax du mën a liggéey Rong Mbalax Ousmane Diop ñu ngi jàppante di dégloonte waaw attention tàqalikoo nañu waaw ñu ngi benn waa ndeysaan bu yàggee neex de Rong Mbalax Rog jël na ko Ousmane Diop wàcc na laa ilaha illallah waxan naa leen di ngeen gis bëre bu rëy Rog daf ni coppe tànk bi Ousmane Diop rasu yokku taayam wàcc ci suuf Ousmane Diop moo leen woon ginnaaw waxan naa leen ko ñu ngi dégloon te ñoom ñaar dañuy naxante ay ndaanaan lañu Ousmane Diop xeex bi la bëgg bopp Ousmane Diop féete na suuf bopp Rong Mbalax féete kaw Rong Mbalax wàcc na attention Rog jël na ko attention taxaliko nañu laay la waxat naa leen di ngeen gis bëre waay xale yëpp waxat naa leen ne ñaari ndaanaan lañu ku seetaan gis bëre ñu ngi demante baaraam waaw bàyyi leen seen ñu ngi xeex attention loolu baaxul Rog juum na léegi Rog cokkaas na waxat naa leen ne ay ndaanaan lañu jël bi du kaaw waaye nag su dee am day rafet ñoom ñaar ñu ngi leewaatoo Ousmane Diop ñu ngi demante baaraam Rong Mbalax Ousmane Diop Rong Mbalax féete ndeyjoor Ousmane Diop féete càmmoñ ñu ngi demante baaraam attention sol nañu waaw ndeysaan jàppante nañu songam kaw waaw ñoom ñaar ñu ngi naxante Rog jël na ko Rog daan na Ousmane Diop Rong Mbalax ndaanaan la dafa ne coppet tànk bi tuur ko mu jaaxaan Rong Mbalax daan na Ousmane Diop
daanu ma Zal bëgg ci man Zal bëgg ci man Zal bëgg ci man bëgg naa Zal kontaan naa bis Zal dama liggéey kontaan naa bis Zal dama liggéey kontaan naa Zal dama liggéey Zal sant naa Zal noonu Zal dama liggéey ba dee Zal dama liggéey yàgg ma daanu ma dama liggéey